libéré daal di koy condamné li nga xamante ne moom mooy 1 mois sursis ak 100 000 francs d'amende mu mel ne rek yoon saa su nekk day def liggéeyam mu yéex mu gaaw te ku ci nekk rek la mu jàpp ne loolu la war a mën a toppee da la koy daal di toppee moo tax nag ñu ci bëri tey ji di daal di sàkku ba tey si dossier bi nga xamante ne moom mooy Bougane Gueye Dany nañ ko baralee ba leeral mbir yi ba mu daal di tëree ko si yoon mu daal di continuer ak coalition Sàmm Sa Kàddu fas yéene wutali li nga xamante ne moom mooy si Tambacounda si ak yeneen dëkkaat yi plutôt ngir rek daal di amal campagne am noonu ñu daal di toppee yeneen dossiers yi tamit daal di koy baral ngir àtte mbir yi mu daal di leer ndax nag am na ba tey lu ëlëm sénégalais yi jamono ji si li nga xamante ne moom moo xawoon fii si Sénégal rawatina fële si Pikine Technopole muy double meurtre mu mel ne mbirum Aziz Dabala ak Wally ba tey des na si bopp sénégalais yi ñun ñaa ngi siy dégg version bu nekk et que tey jàpp nañ ne yoon même bu fekkente ne mbir yi mën na jël temps comme jàpp nañ si 7 suspects war nañoo nag mu ne wëyandi li nga xamante ne moom mooy liggéey bi jamono ji ñu ngi jël ay nit avocat mu mel ne na sax kii rek di Nabou Leye moom mu ngi doon wax que ni dafa bëgg liberté provisoire information bi circulé donte sax doomam daal dinay wedd lu ñu mel ñu ci bëri confirmé nañ que ni ay avocat am ñoo sàkkoon lool ndax amul lenn luñ koy toppee ndax enquêteur dañoo daal di juum si téléphone am boobu ñu jàpp ne dafa doon borné si moment crime bi si diggante minuit ak 12h ñaari waxtu yooyu ñu jàpp ne erreur la rek ba tax moom ñu daal di ko si takkal moo tax mu jàpp ne amul lenn luñ koy toppee nañ ko bàyyi mu ñibbi këram waaye tey ki nga xamante ne moom mooy Coumba Gawlo Seck ba tey wutal avocat kii rek di Aziza Dabala ngir rek mbir mi ñu daal di koy àtt ndax jàpp na ne rek nit ki génn na àdduna waaye taxul dafa war rek am ñu ko taxawu ngir justice mën a def liggéeyam ñu àtte mbir yi si yoon ndax am na ay waajur yam bàyyi nakar ak xol jamono ji waaye nag mu mel ni kuñ ci gën a nemmeeku si famille ba muy rek ku jigéen di rakkam muy Aïda moomee nga xamante ne ñoom ba ñuy wax ay waxu utal avocat kii rek di Aziz Dabala famille ba war a ut avocat ngir justice ñu amal ko seen doom ngoone moom nee na rek tey ki nga xamante ne moom mooy Kaliphone la daal di contacter ñu daal di waxtaan ñoom ñaar Kaliphone def ket si digg ket bi si la ko ki nga xamante ni rek moom mooy Coumba Gawlo woowee Kaliphone nekk arrêté nañ ket bi man dinaa jël en charge avocat yi mais mu mel ni ne moom Kaliphone sax dafa xaw a am regret si kaddu yi nga xamante ne moom la Aïda di yëkkati saa su nekk ndax site bu jug rek daal di dem si moom tàllal ko micro mu daal di wax léeg-léeg sax day wax ba weddi boppam léeg-léeg mu wax bay accuser léeg-léeg mu wax ba wax lu ëpp comme ni ñu koy waxee trop de communication tue la communication tey ñu dem ba di ko recadrer nañ ko yërëmee woon sax ñenn ñi jàpp nañ yërëmoon ko keroog fii lañ toog ñenn ñi di ko recadrer ci plateau bi comme na muy solo frontal yu muy teg perruque yu bees mi te xeesal ba weex ni muy def bii pa ñu gis ne sorti bi mu mujj def ak ki nga xamante ne moom mooy waa Dakar Buzz dafa daal di soppi colinam muuru ba daj xaw a toroxlu toog mu mel ni ne moom mu ngi déglu kon conseil yi ñu koy jox mais n'empêche mu ngi wër di wax bay sax accusé ne rek xam na ku rey ndax wax nañ ko ci lu ko leer mu ngi gént mu ngi janneer yu kenn xamul voilà donc tey jii am na foo xamante ne je pense que mu ngi bëgg a ëpp ndaxte nag dem na bay accuser sax Nabou Leye ndax nee na sa dëj ba am na benn xaritam bu mu àndaloon moom Nabou Leye di jooy ba tax na moom muy yuux naa ko looy jooy looy kii c'est comme si que ni kooku dafa amoon lu mu bëggoon a wax mu bëgg ko koo tere moom Aïda wax loolu ñu si ba jàpp ne nag mu ngi commencé di déborder et que dafa war a arrêter communication bàyyi yoon def liggéeyam ba Kaliphone mi nga xamante ne saa su ne day ànd moo daal di koy recadrer. waaw dégg nañ ko ci live bu Kaliphone. xam nga Aïda moom toujours dama koy wax naan bu juumul bu maytuwul dina juum. parce que li nga ko wax léegi trop de communication wax ju bari moom. yaakaar naa nit bu ko toogee di ko wax naa ko. am na émission bi ma def ci révélation na Aïda na maytu. wàllum wax te yaakaar naa ne loolu mi ngi ñëw. ndax boo toogee naan da ngay jooy li nga xam ne moom mooy avocat. tey kii di Coumba Gawlo jël ko en charge ni damay lay jëlal avocat nga ne déedéet dégguma ko wala waxuma wax ci ay wax naan xaw ma Coumba Gawlo lu mu cër te Coumba Gawlo tey seul Aziz ñi mu doon feccal bari na ñi mu doon fréquenté bari na mais benn seul Coumba Gawlo ndax nit ki tey bu deewee tey yóbboo lu dul juróom-ñaari mètre percal ak ñaan yi ngi lay ñaanal yi nga xam ne ak ñaan yi ngi lay ñaanal ak li nga xam ne mooy kaamil bi ñu lay wàcceel ñaanal la nga yóbbaale ko te kaamil boobu li nga xam ne mooy priorité moom la Coumba Gawlo Seck def wàcceel ko kaamil taxaw ko kon Aïda lu mu bëgg léegi mi ngi laal ay cheveux 40 poussam di teg ay xefam tël ay xottu taatam muy jimbag di tël ay weenam lan la bëgg Aïda na arrêté ça cesse ndax tey jii Aziz dee na waaye bu ci commerce lii sénégalais am seen yéene muy man di sama morom di ci duggal tey lu ñuy wax man mi dama ciy duggal keneen ak keneen di ci duggal
kon seen yéene gi ñu demee kon dafa mel ne mbir mi dee bi safatu ko parce que boo dee laaj avocat ba Coumba Gawlo Seck naan la boo nekk sama avocat te avocat Coumba Gawlo Seck xam nga ne avocat sawkatu la. déedéet boo xam ne di plaider tous les défaillants. déedéet avocat sawkatu la boo xam ne défaillant bu jóg rek mun a dalay plaider. déedéet avocat Coumba Gawlo nekkul avocat ci mbax loolu nga xam ne ku ne défaillant rek nga jóg naan danga koy plaider xam nga avocat Coumba Gawlo avocat bu mat avocat la. bàyyi met El Hadj Diouf ñoo bokk koñ avocat bu mat avocat yaay wax te man tudduma kenn. bàyyi met El Hadj Diouf ñoo bokk koñ dégg nga kon tey kooku bu jógee tey ban ne daf lay booleeg avocat mu plaider ko kon Aïda lan la bëggati. waaye ça c'est waay kii xanaa xaalis wala dara yërmande gi nga xam ne moom la ci sénégalais amoon dañ ko ciy teg. te Kaliphone liggéey ba musuma fan ak moom mais liggéey bu rafetal te fii laa xamee Kaliphone xol bu rafet la am. ndax tey nit ñi dañuy ketal ay nit naan jox ko sama numéro bu paree ma jox la. mais day duggal numéro bi mu am ci ay xaalisam bu bari jël ko def ko te bu dee avocat rek. te moo lay wan ne dee bi mu amee ba tey day mel ne sax ñoom boo xoolee xaalis bi ñuy jot moom la ñu gën a intéressé wu que affaire avocat parce que avocat nit ku ñu rey double meurtre yow li ngay njëkk a xalaat bu dossier bi yeggee ci loxum police la avocat war a taxaw. mais yow joxu leen waxu avocat waxu leen dara nit ñi di leen dimbali ak ñaata xaalis dañ leen jox. ñoom nañ xalaatuñ ko woon sax. ñu ne ñoom xalaatuñu ko woon imagine loolu nit ku ci nekk nee naa la avocat droit la nit ku ci nekk tey da nga ko war a am. bu la neexee sax yow sa avocat wu bopp sax da nga ko war a am sa lépp loo xam ne dañ ko war a doxal. tey jii boo amoon problème wala dara balaa ngaa wax sa avocat moo war a taxaw kon double meurtre bu amee comme tey ñoom lu ñu waroon a lijjanti mooy avocat yow nañ ubbi ketal la ñu jox la li nga xam ne ne la Coumba Gawlo ne la joxal na la avocat nga taxaw ne xamoo sax pour Coumba Gawlo yógoo ko wala dara loolu pour lan la parce que xaalis boobu ñuy wax moom nga bëgg comme lii ay bakkan yu rot la nag Aïda na sérieuse na bàyyi lii ñuy def bu ñu waxee mu muuru toog plateau yi wër di lemmeeg layam yi na arrêté doguma la sax mais lii du caaxaan doguma la mais sax si loolu ñu si bëri jàpp nañu am na benn kàddu bu mu wax si interview bu mujj bu mu def ba Kaliphone na arrêté wax ji muy rek tey jii nii Aziz dafa dëdd mu mel ni wërsëgam dafa gën a bëri ñu si bëri jàpp ne lu ñu mel même bu fekkente ne am na waru ko woon wax ndax tey jii nit dëdd na dëgg la naam nit ku nekk ak sa wërsëg nee nañ la nit bu fekkente ne danga gàtt fan fa nga waroon a génnee àdduna amaana am na nu mu doxale sa wërsëg même bu fekkente ne fekkee woo ko ala kulli xaali boo demee tamit ña nga xamante ñoo ko loolu ba tey day am mais loolu sa war a ko Aziz dafa dem wërsëgam di gën a dund wërsëgam di gën a bëri mooy xaalis bi ñoom la ñuy taxaw xaalis bi la ñuy gis wala dara te sénégalais yépp Aziz dama laa amul ko jooyul amul ku ci taxawul takku ba dëgg ndax ñaawtiif bi nga xam ne dañ ko def mais parfois Aïda bu arrêté wul micro yi wax naa ko ci sama benn émission dina wax ba dugal boppam imaginel benn janeer fan lañ ko teg nga naan damaa tëdd janeer rek damaa gis ak taloo janeer jinne moo koy def jinne moo lay tracel janeer soo tëddee gëmmee def nii tuuti da ngay gis ñu lay tracel di la wan loolu yëfi jinne la moo tax ma ne la mbir mi dossier bi bu maytuwul yuuxu dina ci jib fu ñu ko foogewul te ku juum daanu kon Aïda na defaat comportement mu xoolaat ko ndax bu nee ay wërsëgam ba tey mooy loolu nit dina dee sax am ci wërsëg ci de ak uteeg sama ndey ji man sama rakk accidenté ne benn policier bu nekk kii Kéba mi ngi may dégg nekk central moom na demoon doon yóbbul motoom mu accidenté li ma la wax yàgg na 2006 la ba ñu amputé ko mu mujj faa dee mais bi ñu nee sama yaay ay assurance ak di yóbbu ay tribunal ak yii nii ba après bi ñu xamee ñun ñaata million lañ ko waroon fay dafa ne ala kulli al bi du ko lekk doy na topp ko Amadou sama rak bi dee te Kéba mi nekk central la doon yóbbu motom kon tey boo amee loolu kooku nga xam ne sama yaay jooju nga xam ne te jamono boobu metti woon naa dërëm am ko woon waaye boo ne du toog ñu koy jox xaalis boo xam ne ay millions la di ko fay ci bakkanu doomam dëgg la yàlla moo ko joxoon te moo ko def te nit ku ci nekk am na lu muy demee kon bu loolu amee tey ñu toog ba naan di ci bànneexu naan dafa dee wërsëgam gën a yaatu wala dara gis nga wërsëg day fekk nit ba ci biir bàmmeel dëgg la waaye nañu arrêté mu maytu li nga xam ne mooy micro yi tey ji lépp li mu waroon njëkk a def mooy jël li nga xam ne mooy avocat keroog ni ñu ko doon naan Nabou Leye warta jël avocat war na jël avocat parce que tey bu dee dañ la tuumaal suspect la ñu wax yow yaa def wala defoo am nga jël sa avocat mu défendre la taxaw waxal la comme ñoom tey ji lan la ñu waroon a njëkk xalaat tey jël li nga xam ne mooy avocat jébbal ko li nga xam ne mooy dossier bi waru ci wut benn waru ci wut ñaar ba 5 avocat taxaw leen mais bu ñuy laaj cagnotte yow nga cagnotte bi xaalis bi ñëw moo la gën a interne nga jël ci avocat ku mel ne Coumba Gawlo la jox la avocat am nga ne yow doo dégg lool kon bu yàggee tamit dañ naan mbir mi dañ ciy commerce wala dara
te Aïda xale la. na maîtriser ay paroles am wala mu téye ay waxam. ne ñëwoon na fi ne damaa gént. muy wax naa suñu gën a nekk xale si famille bi si la bokk. te Kumba Gaw la waaw te Kumba Gaw la ak Papa Na Kourous moom ku ne gis na la challenge yi muy def ci vidéo am na ay magam foofu te duñu wax yi muy wax yëpp challenge yi muy def ci vidéo yi kon Kumba Gaw la ak Papa Na Kourous mii yàgg nañu te chaque jour vidéo Kumba Gaw la da ciy dem da ciy waxal mu yàgg ak moom comme Aziz du mu yàggee moom génneel waaw Papa Na Kourous kon xam nga ne kon yàgg nañu te wax ji dafa rafetul nañu jël dossier bi ñu jébbal ko li nga xam ne mooy ay loxo avocat ñu bàyyi ko mu doxal te Aïda mu maytu li nga xam ne moom mooy micro yi maytu di tàllal ay wax te kañot yooyu ñu koy jox noonu c'est bien parce que tey nit ko ak situation bi mu nekkoon soxla na ndimbal waaye yaakaar naa ne avocat bi moo gën te gis nga Kaliphone raxas na ci loxoom te ñeneen ak ñeneen yii ñuy def ne buñ ko continuer di ko def dinañ ci raxas seen loxo te boobaa dinañ ci des ndax dossier bi yaakaar naa ne sénégalais yi ñoo ko jëlaloon seen bopp en charge ndax rayin bu ñaaw bi jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom lañ ko defee kon Aïda tamit na xoolaat comportement am te arrêté wax ci d'accord mbirum Aziz Dabala maa ne mbirum Aziz Dabala yedd yërëma ko gën man en personne quoi parce que ñoom dama defe ne instant bi ñoom day moom Aïda mun na perturbé wu mën na am la